بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk groupe darsu bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq ñun ñëpp di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa Cheikh Mouhamed Julde Seck ak sunu président di Cheikh Mouhamadul Bachir di nuyu mbokk yi nekk ci dars bi yëpp rek. ñi bëggoon a waxtaan lu tuuti rek ci ngëneeli joxe alal ci yoonu sunu borom tabaaraka wa taala. mbokk yi, alal dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala di xéewale ab jaamam, te sunu borom tabaaraka wa taala li muy xéewale ab jaamam, jaam bi bu ko doon jéem a lim du ko mën a takk mukk. sunu borom nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. bu ngeen doon jéem a lim xéewal sunu borom tabaaraka wa taala du ngeen ko mën a matal mukk. mu bokk nag ci xéewal yu màgg yi sunu borom tabaaraka wa taala xéewale ab jaamam mooy alal ak warsak. waaye alal jooju su ko sunu borom tabaaraka wa taala joxe daf ko dénk rek ngir natt ko ndax dafay sant wala dafay weddi. sant gi mooy fi la sunu borom tabaaraka wa taala sant ne na nga fay joxe alal nga joxe ko fa. weddi gi mooy di ko def ci loo xam ne ni daf ko naqari comme ñoom tasaarooyee léegi. su ko defee moom alal jooju pour joxe ko dafa am ñaari anam goo xam ni anamu ko war la mooy force danga ko war a def, ak anam goo xam ni anamu sopp la. suñ borom tabaaraka taala dafa sopp pour nga def ko, waaye nag lal na ci gannaaw ay mbir yoo xam ne dina la mën a sawarloo pour nga def ko. bu fekkee ci anamu ko war la, lu mel ni sa alal ji yow ci sa bopp nga ci dund pour mën a dund, yow ci sa bopp nga ciy lekk pour mën a dund, loolu dafa war. naka noonu tamit sa njaboot gi nga xam ne ñoom la suñu borom tabaaraka wa taala dénk nga leen ciy jox ñi ciy dund, loolu tamit dafa war. naka noonu tamit asaka, su fekkee ne mat na nisaab, asaka nga jëlee ko ci génne ko ci alal ji, loolu tamit dafa war. mu des beneen nag mooy bi nga xam ni dañ ko sopp, lu mel ni saraxe boo xam ne ni ci sa coobare bopp nga koy defee, moo xam sarax boobu tabax jàkka la wala tabax jumaa la wala dimbale ay daara la wala yu mel noonu, nga xam ne daal ci sa coobare bopp rek ci nga ko defee noonu. suñu borom tabaaraka wa taala am na tiyaabo yu am solo ak ay mbir yu rëy rëy yoo xam ni moom la jël làq ko ci gannaaw joxe sa alal te suñu borom tabaaraka wa taala képp tax. yooyu nga xam ne moom la jël làq ko ci dina tax nit ki sawar ci joxe alal ji te yàlla tax, ndax mu mën a làq mbir yooyu bokk na ci mbir yooyu nga xam ne moom la làq ci joxe sa alal ci yoon yàlla mooy dugg aljanna, yombalal la dugg aljanna. suñu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ci suratu ali imran ne wasaari'u ci ñi nga xam ne xabs lañuy jàng, wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarraai wa darra ila axiri l aaya. suñ borom tabaaraka wa taala di ñaaxe foofu ne nit ñi nañ gaaw jëm ci njëggalu suñ borom tabaaraka wa taala ak ci ajjana joo xam ne nii yaatuwaayam toll na ni asamaan ak suuf, nga xam ne nii suñ borom daf ko xaddu rek ngir ñi ragal yàlla. ñi ragal yàlla yooyu nag mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seeni alal ci jamonoy yomb ak jamonoy xat-xat yëpp dañuy joxe seen alal te suñu borom tabaaraka wa taala képp tax. kon gis nga foofu ne joxe sa alal ci yooni yàlla ci sa coobare bopp mën na laa yombalal dugg aljanna. yal nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala defal. naka noonu joxe sa alal ci yooni yàlla ci sa coobare bopp, loolu mën na laa fegal ci safara. te nag mucc ci safara moom jar na jaamu yàlla ba faatu. su fekkee ne dafa am luñ la wax ne la mën na laa musal ci safara te mu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne nii mën naa am gis ga jéggiwut dayo, kon loolu ku nekk ci ñun war na cee góorgóorlu. te loolu joxe alal mën na cee musle, mooy alwiqaayatu min an naar.
naka noonu tamit suñ borom tabaaraka wa taala daf ci fare ay bàkkaar ci joxe alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér boo xam ne mu ngi ci Buxaari mu ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, na ngeen ragal safara doonte na sa xar-xar tàndarma la. maanaam saraxe tàndarma boo xam ne dañ ko xaaj nga saraxe ko sax pour suñ borom tabaaraka wa taala musal la ci safara sax mu ne na ngeen jéem loolu, ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. waaw koo xam ni daf naan la xaaju tàndarma nga saraxe ko sax pour suñ borom tabaaraka wa taala musal la ci safara, kon nag soo amee lu ëpp loolu kon loolu min baabi awla. xadis boobu Buxaari génne na ko ci kitaabu zakat, naka noonu tamit imam Muslim génne na ko ci kitaabu zakat. naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax de day fay ay ñaawteef comme ni nga xam ne noonu la ndox di fayee safara. xadis boobu Tirmidi génne na ko ci buntab iman, naka noonu Nasaa'i, am na ñuy wax Nisaa'i waaye Nasaa'i la moom it génne na ko ci téeréem ne suñ borom tabaaraka wa taala dafay far day bëril ay xasanaat ay yu baax, naka noonu tamit day fulandi yu yol fulandi ko lu baree bari. loolu tamit joxe daf koy def, maanaam suñ borom tabaaraka wa taala daf la koy fulandil. kon dafa mel ni enregistrement bi mën na juróom benn minute, kon beneen enregistrement bi ñëw incha allahu taala dinañ ci yeggale liñ bëggoon a wax. jërë ngeen jëf, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. mbokk yi ba tey joxe alal ci yoonu suñu borom tabaraka wa taala ci sa coobare bopp day waral suñu borom tabaraka wa taala baril say yiw, naka noonu tamit da lay fulandil yool bi nga xam ni moom nga am, fulandi yu bëree bëri comme ni ko suñu borom tabaraka wa taala waxee ci suratul baqara: mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. suñ borom tabaaraka wa taala wax ci alquran di joxe misaalam ñi nga xam ne dañuy joxe seeni alal ci yoon yàlla, mu misaalee ko ni dafa mel ni benn pepp boo xam ne danga ko jiwoon mu génne lu mat juróom-ñaari gub bu nekk am téeméeri pepp. xam ni yow benn nga jiwoon, suñ borom tabaaraka wa taala def ko mu sax génne lu mat juróom-ñaari gub bu nekk am téeméeri pepp, te suñ borom tabaaraka wa taala nee na moom mooy fulandil ku ko neex. bu fekkoon ne noonu rek la ko fulandee nga xam ne da ngay def benn mu def ko muy juróom-ñaari téeméer, loolu rek bari na lool. danga ko doon seet rek ci marchandise moo xam ne dañ la doon wax ne soo ko jëndee benn dërëm dañ ko jëndee juróom-ñaari téeméer. foog naa ne li waral nit ñi bàyyi fi réew yu bari di dem ba Siin ak Siin ni mu soree dafa jëndee marchandise, dañ gis ne marchandise am chinois yi soo demee la nga koy jëndee ak boo ñëwee fii li nga koy jaayee bono fararar nga ci am. moo tax nit ñëpp daanaka wala ñu ëpp ci nit ñi bàyyi te am man-man bi bàyyi réew yu bari dal di jubali Siin, te loolu li leen ko yóbbee mooy seen koom-koomu àdduna fii gën a mën a yokk. waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala moom bosom moo gën a bari, ndax bénéfice bu bari ba toll noonu loolu suñu borom tabaaraka wa taala képp moom moo ko mën a joxe. kon nag nit ñi nañ góorgóorlu kon ci joxe ci yooni yàlla, ndax suñu borom tabaaraka wa taala daf koy fulandi bu toll noonu comme niñ ko jàngee sànq ci aaya baqara bi. suñu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran it ne wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan xasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa xayran wa acdama ajra. nee na ngeen taxawal julli tey joxe asaka te ngeen lebal yàlla lebal bu rafet, te lépp loo xam ne ni jiital ngeen ko rek maanaam joxe ngeen ko, loolu insha allahu taala di ngeen fekk yiw woowu ci suñu borom tabaaraka wa taala. te suñu borom moom yolam lu màgg la. kon nag nañuy fexe di joxe ci yoonu suñu borom tabaaraka wa taala. te ñi ñu xam ñiy joxe ci yoonu yàlla xam nañ ci ñu bari ñoo xam ne
bañ xamee ne ñu ngi koy def ba léegi rëccuwuñ ko. daara jooju ñuy wax daaray Kokki xam nañ fa waajoo xam ne bu yàgg-yàgg lañ xamoon ne daan na joxe bis bu nekk 150 000 pour waa daara ji di ko ndékkee te boobu ba léegi daf koy gën a man rek delluwut gannaaw mukk. xam nañ fa it koo xam ne ñëw na yëkkati fa milliard ne teg ko ci taabul ji ne nañ fa tabax université ak yeneen yu bëree bëri yu mu fa joxe. naka noonu tamit moom joxe ci yooni yàlla dafay laabal ki nga xam ne moom mooy joxe te it daf koy sellal xolam te it dafay barkeel alal ji. loolu suñu borom tabaaraka wa taala wax na ko ci alquran ne na xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. loolu mu ngi ci suuratu tawba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na jël ci seeni alal ndax jël googu muy jël ci seeni alal sarax lay doon ci ñoom te it daf leen di laabal day laabal alal ji te it daf leen di sellal ñoom. kon jël sa alal di ko joxe ci yoon suñu borom tabaaraka wa taala dina laabal alal ji waaye daka noonu tamit dina sellal ki nga xam ne mooy borom alal ji. kon ci beneen enregistrement bi ñëw incha allahu taala teggin yi nga xam ni kiy joxe alal moom la war a ànd ak dinañ ko indi. hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. aleykum salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon lu mujj li tomb bu mujj bi mooy teggin yi nga xam ne kiy joxe war na ko làmboo ngir mu mën a am yooyu dëgal yooyu nga xam ne moom lañ fi tudd sànq ak yi ñu tuddut pour mu mën koo am faw mu làmboo ak teggin yi ñuy bëgg a lim si. yooyu ba ci jiitu mooy na teewal yéene suy joxe la muy def mu fexe ba suñ borom tabaaraka wa taala képp tax mu def ko te loolu mooy al ixlaas. na fexe ba alal ji muy yëkkati di ko joxe bu mu ko joxe ngir nit ñi ne kii moo tabe ngir nit ñi ne kii moo nangam waaye na ko joxe rek ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. ndax képp koo xam ne da nga joxe ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala su boobaa di nga am yool ndax suñu borom tabaaraka wa taala mooy kiy joxe yool. waaye su fekkee da nga joxe te la ngay joxe ngistal moo tax nga koy def wala ndéggtal moo tax nga koy def bëgg ñu ne kii moo mën a joxe kii moo tabe kii moo nangam su boobaa sa cër moom mooy nit ñi wax ko rek jeex na waaye àllaaxira moom dafa am dara. Abu Hurayra radiallahu anhu nettali na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñett ñi nga xam ne ñoom lañuy njëkk mbugal yowmal qiyaam. kooku bokk na ci waajoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa yaatuloon warsagam ci àdduna jox ko ci xeeti koom-koom yi mu jox ko ci lu bëree bëri. su ko defee yowmal qiyaam suñu borom kooku nag bu daan joxe du joxe ci ngir yàlla daf daan joxe ngir ngistal ak yooyu rek. suñu borom tabaaraka wa taala daf koy oo yowmal qiyaam dal dina ko yow de xam naa ne joxoon naa la xéwal yu bëree bëri ci àdduna mu ne ko waa dëgg la koy joxoon nga ma koy mu ne ko loo ci def mu ne ko joxe naa ci sa yoon fu ma déggaan ñu ne yoon yàlla soxla na dara rek daan naa ko joxe. suñu borom xamal ko na ko déedéet daawoo ko joxe ngir man waaye danga ko daan joxe ngir nit ñi wax ne kii moo tawe kii moo nangam te loola am nga ko. su ko defee kooku bokk na ci ñett ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di njëkk àtte dugal leen safara. loolu nag yéen nañ ci yàlla musal te xadis boobu mu ngi ci saxiix muslim. beneen bi ci topp bi nga xam ne nit ki war na ko bàyyi xel ci buy joxe alal mooy muy joxe alal ji ba pare ëlbatiku di ci wax joo xam ne ni kam ko jox moom dina yëg ne diw sàngam wax na ci moom nangam te su ko defee loolu mbir lay doon moo xam ne ni du ko neex ndax doomu aadama bëggut bakkanu doomu aadama moo bëggut nga koy jëriñ ba pare foo toll rek di wax ne diw sàngam bu taxutoon ak man du am nangam. mooy adamul manni wal ada bañ daal sag loraange ci wàllu wax wala ci wàllu jëf di jot ki nga xam ne moom nga jox alal jooju. suñ borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ria annas ila axiri al aaya. ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen yàq seeni sarax ci li ngeen def rek di ko wax di lor ki nga xam ne
moom ngeen jox alal jooju ba muy yegsi ci moom te loolu bari na lu muy am. moo tax salafu saalix dañ daan wax ne def lu baax jafewut waaye nga garde ko ba du yàq loolu mooy li jafe. danga gis koo xam ne daaw la joxe woon lu baax loolu ñu bind ko ci carnet xëy na ba mu koy def yàlla tax waaye waxtaan dugg rek mën a diw sàngam de bu taxutoon ak man nangam bu taxutoon ak man nangam su boobaa lañ bindoon ca carnet ba mën nañ ko yëkkatiwaat. moo tax ñi daan wax ne def lu baax moom yomb na waaye garde lu baax loolu ba du yàqu loolu mooy lu jafe. yal nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala yombalal ñuy garde suñu yu baax. kon daal ci gàttal mooy nit ñi nañ góorgóorlu baax a baax ci joxe ci yooni suñu borom tabaaraka wa taala roy ci salafu saalix. ku mel ne Usmaan ibn Affaan gis nga teen ba nga xam ne moom la jëndoon boobu jullit ñaa ngi soxla ndox biiru Ruuma jullit ñaa ngi soxla ndox lool mu yëkkati alalam dal di jënd teen boobu pour jullit ñi jëfandikoo ko. jaysu boobu ñu daan tuddee jaysul usra gis ngeen lam ci joxe woon ci alal indi téeméeri gilem yum sëf ba mu fees yenent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan ci lool waaye mu yëg ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam soxlawaat na mu dee indiwaat yeneen téeméeri gilem yoo xam ne ni daf ko yeb ba mu fees yenent bi sallallahu alayhi wasallam gën a kontaan. ñu mel noonu ci salafu saalix mën nañ ci joxe ay exemple yu bëree bëri. yenent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ñaaxee ci sarax Umar ibn al-Khattab dal di dem xaaj alalam ñëw indil ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam dal dina Abu Bakar de lu baax lu nekk jiitu na ma ci waaye yoon bii de xam naa ne maa koy jiitu. bi mu ñëwee ñu ne ko Omar lan nga dese mu dal di wax ne genn wàll alal ji laa indi genn wàll gi ma bàyyil ko sama njaboot. Abu Bakar moom bi mu ñëwee buub la nekkoon ci këram yépp dal di ñëw indi. bi mu ñëwee ñu ne ko loo bàyyil sa njaboot mu ne bàyyil naa leen yàlla ak yenentaam. salafu saalix ridwanullahi alayhim ay nit lañ ñoo xam ne buñ doon wax seeni mbaax ci niñ daan joxe seeni alal ak di sarxe te seen loxo càmmooy du yëg li seen loxo ndeyjoor bi di joxe comme ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci nëbb sarax. loolu suñ ci doon wax konoon dinañ ci wax lu yaatoo yaatu waaye nag comme waxtu wi yaatuwut te connexion yi léeg-léeg du koy matee moo tax ñu ngi yemale fii kàddu gi di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala bu la ñu defal tawfiq ñun ñëpp wala ñu war sagalal loo xam ne dinañ ko mën di ko joxe ci yoonam. innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.